yi ñu ngi leen di jaajëfal si seen teewaay seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar mi mooy taw yi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi suñu demee si digg réew mi tamit foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yamamaay suba nag nañ gis ni que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax si biir réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir yi nga xamante ni si zone Kédougou bi lay jógee niir yooyu nag nañ wàlliyaan laal Casamance bi suba nag si zone Casamance bi foofu la taw yi foofu lañ koy gën a nemmeeku loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi comme ni mu ko waxee si njëlbeen bi zone Casamance bi dem ba Kédougou foofu ñu fay xaarandi ay taw yi nga ànd ak dënnu taw yooyu nag mën nañ wàlliyaan intéressé zone Tambacounda bi suñu jëlee zone Tambacounda Kaffrine ba Kaolack foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yamamaay lu des si réew mi nag ab dal lañ fay nemmeeku wàllum tàngaay guddi bi nañ gis ni que suñu xoolee bu baax suñu naatal bi gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi am nañ ngelaw bi nga xamante ne si bët gànnaar réew bi lay jógee ngelaw boobu nag dina xaw a wàññi tàngaay guddi bu baax a baax suñu jëlee diggante Mbour Dakar ak Thiès foofu nañ gis ni que tàngaay bi dina fa wàññeeku ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett suñu demee ba Ndar tamit suñ ko nattee li ñu amoon démb nañ gis ni que température jóge na 20 degré ak juróom-ñaar dem ba 20 degré ak ñeent si gox-goxaan yi nekk wetu Ndar tàngaay bi nag fu muy gën a wàccee mooy si gox-goxaan yi nekk Podor foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak ñaar lu des si réew mi nag nañ gis ne que température nañ dem 20 degré ak ñeent dem ba 20 degré ak juróom-ñaar si gox-goxaan yi nekk wetu Kaolack foofu asamaan bi niir yi nag dina tax tàngaay guddi bi yokku bu baax wante ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yamamaay suñ demee si Casamance dem ba Kédougou foofu nañ gis ni que 20 degré ak juróom mooy température bi nga xamante ni moom la ñuy gën a ràññee si zone boobu suba nag si ngoon si nañ gis ni que taw yi nañ desandi bu baax si biir réew mi suñu xoolee zone Casamance bi foofu la taw yi di gën a foofu la ñuy gën a bëri foofu lañ koy gën a nemmeeku taw yooyu nag mën nañ wàlliyaan intéressé digg réew mi diggante Kaolack ak Kaffrine foofu asamaan bi dina bëri ay niir te ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yemamaay suñu demee tamit ba Kédougou tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu taw yooyu tamit mën nañ wàlliyaan intéressé zone Tambacounda bi foofu nga xamante ne asamaan bi dina bëri ay niir te ñu ngi fay xaarandi tamit ay taw yu yemamaay suñu jëlee wàllum température nañ gis ne diggante Kédougou ak Tambacounda foofu la température bi di gën a néewee tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax si zone boobu ñu ngi xaarandi 20 degré ak benn si Tambacounda soo demee ba Kédougou ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñaar lu des si réew mi suñu xoolee bu baax suñu naataal bi nañ gis ne que am ab wàññeeku lañ gën a gis mooy tàngaay bi dina wàññeeku bu baax parce que dañuy doon faral di am 40 degré ba 40 degré ak ñett mi léegi suñu xoolee suba nañ gis ne que température wàcc nañ bu baax température bu gën a mag 20 degré ak juróom-ñeent lay doon te ñu koy natt si goxu Kaolack Fatick bi suñu demee ba Louga tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent 20 degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi tamit si Podor ba Bakel tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent suñu demee si tefes bi Dakar foofu température bi dina dem ba 20 degré ak ñeent 20 degré ak juróom si Mbour suñu demee ba si zone Ndar bi foofu tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar lu des si réew mi tamit nañ gis ni que surtout si zone sud bi foofu température wàññeeku nañ ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom si diggante Kolda ak Sédhiou dem ba 20 degré ak juróom benn si zone Ziguinchor kon mbokk yi lu ñuy jàpp mooy taw yi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi tey si guddi taw yooyu tamit nañ desandi suba si ngoon si rawatina si zone Casamance bi foofu lañ koy gën a nemmeeku taw yi nga xamante ni mën nañ wàlliyaan ba intéressé zone centre sud pays bi mooy suñ demee jël Kaolack bi dem ba Kaffrine ak Tambacounda nag asamaan bi dina bëri ay niir couvert nuage la ñuy am ak taw yu yamamaay wàllum température bi nañ gis ne que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax si biir réew mi rawatina si Sénégal oriental bi suñ diggante Tambacounda ba Kédougou foofu la tàngoor bi di gën a wàññeekoo suñu demee tamit si tefes bi Dakar foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak ñeent kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di jox dig daje ba suba.